tey jii ma wax bane tareet ngir yaa ma def antel pareet yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xarnu bi a'uuzu billaahi min mayli ghayri daa wa min sududi amma sunna furida. suñu xikma tey moo ngi jëm ci waxi Serigne Touba. Serigne Touba xaadalahu llahu maxtaaralahu nee na am xëy bu rafetul dañoo war a fas jom ci am ngont. am xëy moo di ak ndaw li ci ëpp du rafet ngir jëfi ndaw yi. am ngont moo di juróom fukki at jëm kaw. maal kitaabi allazi maradahu xurida. Serigne Touba xaadalahu llahu maxtaaralahu mas naa laajte lan moo di bitim réew. ñu ne ko moo di réew mu dul sa réew. sëriñ bi ni déedéet ndax àdduna ku fi nekk yaa ngi bitim réew. bitim réew nag ku fa nekk dangay am fulla ju doy ne loo am yónnee sam réew. loolu ku ko bàyyiwul boo demee ba dellu ci sam réew boo yorul dara itam loolee nga daa yónnee dina ñu la ca mën a teral waaye boo dul yónnee dara boo demee doo fa fekk dara. weeru koor mas naa feeñ Serigne Touba xaadalahu llahu maxtaaralahu ni ko mën a boole liggéey bi ak koor gi nga def ko ku ko mënul bàyyil liggéey bi te woor. am ku ne ko man de mënuma woor. sëriñ bi ne ko lu tax mënoo woor. mu ne ko amuma lu ma ndogoo amuma lu ma xëdde. sëriñ bi ne ko ma yaakaaroon ni lu am ful la nga may wax. sa moroomum nit sax boo ko liggéeyalee ba ngoon mu jox la loo lekk sakkaa sa borom. tey jii ma wax bane tareet ngir yaa ma def antel pareet yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xarnu bi